salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañu topp suñu formation Python en wolof tey dañoo ñëw ci lu am solo mu nekk beneen méthode boo xamante ni bëgg nañ ko jëfandikoo ci TP yi voilà parce que gis nañ ni TP yi ñu doon joxe ak vidéo bi ñu bëri doon ñu woon am temps pour lire vidéo bi après di mën a def TP yi ñu ne léegi pourquoi pas ñu xalaat ci benn méthode boo xamante ni moom moo gën a simple nit ñi dinañ mën a lire cours yi en même temps bu ñu paree mën a def TP yi maanaam di pratiquer bu baax voilà mu nekkoon formation Python en wolof ñu ngi si woon vidéo 28 nekkoon si dictionnaire yi voilà tey TP ci dictionnaire lañ ñëw doo leen wax benn méthode boo xam ne moom la ñuy utiliser léegi mooy dañ leen di présenter benn site mu nekk w3school.com moo nekk nii léegi boo demee site bi da ngay cliquer fi ñu def Python par exemple bul neex nga def /Python voilà. léegi boo ñëwee si partie Python bi gis nga cours yëpp moo nekk nii bu la neex mën nga fi lire léegi ñun ñu ngi woon si dictionnaire yi léegi nga cliquer comme tey bu ñu defee cours dictionnaire fi ngay ñëw léegi boo cliquer foofu da ngay wàcc ba suuf fii mooy exemple yi nga xamante ni ñoom dañ la koy jox gis nga mu ngi nii léegi am na benn côté boo xamante ni moom la ñuy def pour exercice yi moom mooy mujj ci suuf ok ñu xool dictionary method voilà exercice yi ñoo nekk nii. léegi premier exercice moom la use the get method to print the value of the model key of the car dictionary voilà mun utiliser la méthode get pour nga afficher oto bi nga xamante ni nga afficher modèle oto bi voilà léegi loolu pour nga def ko nooy def voilà da ngay dugal fii sa réponse boo paree nga cliquer sur submit answer voilà léegi ñu xaar mu ñëw léegi boo cliquer rek ñoom dañ lay indi fii nii. léegi ñoom bu la indee fii nii yow fii ngay dugal sa réponse par exemple lii réponse lan la war a nekk comme par exemple da nga war a def car point get nga def modèle nga daal tëj tamit bracket voilà léegi li mooy nekk li ma war a nekk sa réponse avant ngay cliquer fii nii fii pour nga afficher ñoom seen réponse bu nekkee da ngaa def mënoo ko voilà léegi nga def submit gis nga correct voilà. kon léegi ñun exercice yëpp ci fii lay ñëw bu ko defee ci lañ bëgg a continuer suñu leçon yi voilà mbokk yi doon seen Xarala Academy yaakaar ni jariñ ngeen si vidéo bu baax comprendre ngeen concept site bi ak naka nga siy def ak exercice mën ngeen tamit poser seen question yi ci commentaire question bu mën doon programmation wala lu dul programmation rek mën ngeen ko poser foofu voilà yeneen question yu ngi nii ngeen exercice wu si bu baax a baax beneen yoon ci beneen tutoriel merci